قال الشيخ رضي الله عنه Cheikh Tidiane yal na yàlla gërëm ko wax na ne ما أحوج الناس mu ne nit ñi amul ku leen gën a aajoo إلى عالم أو علماء jëm si borom xam-xam wala ay borom xam-xam ينقش لهم كتب الفقه yoo xamante ne dañ leen di gëqaatal xam-xamu fiq من التخريط الواقعي فيها si yi nga xamante ne jaxase nañ ko si biir fiq yoo xamante ni war nañ ko génne. هذا الذي وقع في الفقه mu ne yi nga xamante ni moo xew si fiq وقع أيضا في الحقيقة mu ne yooyu am na yu xew si xaqiqa هذا هو الذي نتبرأ منه mu ne yii nag mooy yi nga xam ne moom la ñuy deñtalu لن يهدي الله بك رجلا خير لك من حور النعم mu ne yàlla jubalee si yow kenn rek moo gën nga am gettu gëlëm فهذا هو داعينا لأن ندعو إلى الله تبارك وتعالى mu ne lii moo ñu woo ñun ñëpp pour ñu woote jëmee si yàlla ولقوله تعالى ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة ak li yàlla wax mu kawe mi ne wooteel jëm si sa yoonu borom والموعظة الحسنة si xikmatu muy sagesse ak waaraate bu rafet وجادل بالتي هي أحسن mu ne del dàggasante ak moom si li ñoom si li gën a rafet ولقوله تعالى وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين ak li yàlla wax ne na nga fàttali ndax fàttali dana jëriñ way gëm yi أما طريق المعرفة بالله تبارك وتعالى amma yoonu xam yàlla mu kawe mi فهي معروفة mu ne lu ñu xam la أن تأخذ طريقة الشيخ mooy nga jël tariqa Cheikh Tidiane في السند الواصل si wéeruwaay boo xam ne bu jokku la وفي هذا الزمن أن تكون مريدا للشيخ إبراهيم رضي الله عنه mu ne fii nii mun nga nekk taalibe Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu وتربيت mu ne tarbiyu nga وأعطاك الله الفتح yàlla jox la fatu فتح عليك yàlla may la fut ñu ubbi ñaal la وسلكت سلوك الحقائق mu ne nga soobu xaqaayiq yi وسلوك الأسماء nga soobu tur yi ووجدت من يأخذ بيدك nga am koo xamante ni dana jàpp sa loxo حتى سرت في الله تبارك وتعالى ba nga dox si yàlla mu kawe mi إذا كان هذا السير مستقيما mu ne su nekkee sayru bii nii sayru bu jub la من ذاق هذا السير الأبدي képp ku ko mos da ngay dox boo xam ne doxu faw la يجري المعارف في فيض مددي ngay witt meññetu maarifa si lan si tëbbug faydu Cheikh Ibrahim وثم آخر مكنون بلجته mu ne am na leneen loo xamante ni مكنون بلجته mu ne lu sell la si ak lëggam ما أحسن الغصة في تجارية ظفرة mu ne képp koo xamante ni rafetal na feeyin ak xuusin des na ko jot بالصراط المستقيم فقط mu ne loolu si siraatul mustaqim rek la الحقيقة حقيقتها أربعة mu ne xaqaa'iq yi ñeent dong la قال سيدي محمد المصري mu ne Mouhamed El Misri wax na ne إن الحقائق لا تزيد ولا تنقص mu ne xaqaa'iq yi dee suñ ko yokk dee suñ ko wàññi والمظاهر أيضا ثلاثة mu ne mazahir yi itam muy feeñuwaay yàlla yi ñett rek la لا تزيد ولا تنقص mu ne kenn du ko yokk dara kenn du si wàññi dara إذا زدت شيء فسد الأمر mu ne boo si yokkee benn mazhar mbir mi yàqu na وإذا نقصت شيء فسد الأمر mu ne soo si wàññee benn mazhar itam mbir ma yàqu na لو كنا في القرون الماضية mu ne suñ nekkoon si siècle yu passé لسنا مخاطبين إلا بعلمنا mu ne duñ wax mukk lu dul si suñ xam-xam rek ولكن الآن wante léegi الأمور واضحة mbir mi lu leer naññ la الحضارات خمس mu ne xadaraat yi tey yàlla yi juróom lañ لا تزيد ولا تنقص kenn du si wàññi dara kenn du si yokk dara من زادها képp ku yokk si xadaraat yi dara أفسد كل شيء yàq nga lépp ومن نقصها أفسد كل شيء képp ku si wàññi dara itam yàq nga lépp وكذلك الدوائر mu ne naka noonu daaira yi وكذلك الأزلات والأبدات naka noonu itam azalaat ak abadaat وكذلك سائر الأمهات mu ne naka noonu mboolem ummahatul maarif وكذلك المتمات mu ne naka noonu mboolem mutimmaat yi وكذلك التنزلات mu ne naka noonu mboolem wàccuwaay yi وكذلك التجليات naka noonu mboolem tajalliyaat yi كل هذا mu ne yii yëpp من يعرفه képp ku ko xam يعرفه على حقيقته mu ne da koy xam si dëgg-dëggam لا يزيده ولا ينقصه du ko yokk du ko wàññi